fi zalika lay jaara cheikh moom kuy jaay sunna ba cheikh teeral nga kenn du rawanteeg moom ci boobu lépp ndax moom ñaari waajuram yëpp ay borom xam-xam ne nekk ay waliyu ñaari waajuram yëpp ay shérif neen ndey ak baay ñu yar ko yar boo xam ne néew na kuñ ko yar seen buntu kër dañ ko leen tëj cheikh bu génnee dafa dem daara ja waaye mosul xam lu bedd mi riir judd na ba nekk mu kàllaf xamul luy bidaa ndax seen kër sunna doo nga fay dox xam nga boo demee ci hadith yonent bi dafa wax ne sa doom bu góor bu amee fukki at ak juróom benn nee na nga ko wutal soxla waaw xam nga kon ñi nga arrêté bàyyi si Cheikh Ahmed Tidiane ci ponkam sunna bi Cheikh amee fukki at ak juróom moom dafa anticipé far la ko may soxna ndax li tubaab di wax débauche mooy nit ku théâtre sànku topp jigéen ñi li koy sabab xam nga nit lu mu xam du ko jaral dara du ko jaral mooy yàlla bu fekkee attaay am na seen kër doo xaaree ne attaay fee bu ceeb amee seen kër doo xaaree fee boo teelee am jabar it àggala moo tax Cheikh mosul xam lu mu romb lu sunna moo tax ñun ñi xam li mu nekki woon bu ñu gisee ku ñuy jaay sunna dañu xam ne yow jaayil nga ndax koo gis muy contre Cheikh xamal ne feru icc lu mu bëri bëri ay téere nag waaw ma sa nekk ci waaw nekk fi ma dal mooy siège bu Ibaadu Rahmaan yi te man xaw ma ci dara ndax sama njaatige mooy rakki ci patgaay xam nga man ni ma xidee rek ma daal ne koo gis mu nekk Ibaadu Rahmaan di jàngu nekke ma dama ngi toog te moom moo patgaay mu ne ma yow sa waay wax nga lu garaaw ma ne ko noonu wax garaawul de mu ne ma yow da nga xam Ibaadu Rahmaan yëpp ma ne ko soxla moo xam jëm bu ko neriwu ma ne ko bopp yi laa xam ma xam ne bopp yi comme jànguñu ku leen nangoo topp yow it jànguloo mu ne yow yaa wax loolu ma ne maa wax loolu mu ne bu subaa dañ la booleeg bonkal yi ma ne ko d'accord su boobu nag ba ñu toogee ba tisbaar di waaj a jot li ñu des juróomi nit la ma jàpp wuti jàkka ja bi may waaj a génn la gars yi ak ku ñuy wax tafsir Gassama seen pank yi gën a garaaw la bokk ndax dafa jàngi woon fiq mbos te ñoom fiq nañ gën a tële ci àddina moo tax moo rek ngeen gëm ndax moo leen di dimbale ci wàllu boobu moom xam naa ko lu yàgg te moom xam ko mi ngi ànd ak ku ñuy wax Tahiru Fall ñu ne ma ponkal yaa ngi nii ma ne ñi ñee ponkal ñu ne waaw ma ne leen ma julli ji te ñëw juróomi minute laa leen may bi ma julli jee ñëw ñu commencé waxtaan ñu ne sama yow yaa waxoon ne Ibaadu Rahmaan ku nekk Ibaadu Rahmaan jàngul la ma ne man de ma wax loolu ñu ne ponkal yaa ngi nii nag ngeen war a waxtaan ma ne ma bismillah balaa ñoo tàmbale waxtaan bi nag dama leen di laaj ngeen jullee ñoom ñu xoolante xam nga Ibaadu yi dañuy jaay ne ñoom dañu topp sunna ci jàkk yi leen di jullee te keroog jullee wuñ ci jàkk ji ñu xoolante ma ne ngeen rikk nag da ngeen mos a xeet yéen a wax ne sunna ngeen di topp ma ne ko moom xam naa ne bu leen jàkk ji ndax man fii laa leen bàtt dama àgg fekk waa jàkk ji kàbbar bi ñu sëlmalee maa njëkk a jóg fekkaat leen ci kër gi ñu xoolante ñu naan neexul ba neexul waa jeey nañ kon naa koy ngeen sunna si ngeen di woote bu dëgg ci yéen waaw sunna si ngay dégg ni yëpp jàkk ju ñu yilif rek ngeen fonk rek wala jàkk ju ñuy wut place waaye fu ñu dem te kenn xamu leen ko waaw ko man naa am ñu toog ko ñetti fan duñ dem jàkk ma ne sama waa ji rek yow xam nga kan moo andi Ibaadu Rahmaan Sénégal mu ne teg ma ne ko waaw yow yaa ngi ni bokk ci mbir te nekk xamuloo ci dara man mi ci bokkul maa la ko gën a xam ma ne ko bu ñuy wax Alioune Guèye bu Thiénaba moo njëkk a andi Ibaadu Rahmaan fii ci Sénégal UCM bii ngeen di gis moo toj bi ñu xulóoyee ñu tas ñaari parti ñenn ñi dem sos Ibaadu Rahmaan ndax xëccoo njiit jamono bu ne nga dégg ko bàyyi ci ñoom ci kilifa yi ndax xëccoo njiit Seydi Xaali Lo moo ci mujj xam ngeen moom góor gi taal loo mu xaddamu Xaaj Maalik bu mag boobu mooy baayam tuddee ko Cheikh Mouhamadul Ghali sëriñi Cheikh Oumar te dem na ba bëgguñu tur nit ñi xam ndax Cheikh Mouhamadul Ghali nañ ko tuddee wala déet gaa yi naan sii di loo rek waaw te ku ci nekk kat bu ñu la waxee li tax ñu dàq ko alal rek lay doon mu mën a leen waaw waxatee Aadama rabbuhu faqaala nu ngeen ko firee waa ji ne maam Aadama may la yàlla beew ma ne ko génn nga ci lislaam xanaa boo jàngoon Ibn Asir rek xam ne ab yonente mënul mooy yàlla ab yonente mënul def sax lu ñu sib
ndax yàlla wax ci alquran wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idni mosuma yónni benn yonent bu dul dama bëgg ngeen topp ko ci sama ndigal ñu ne waaw te yàlla ku mu wax ne neen ko topp li muy firi mooy kooku du def lu ñu sib ndax lu ñu sib yàlla topp loolu la su fekkoon ne ab yonent mën na déraper kon mooy yàlla may nañu ndigal ñu itam ñu déraper ñu xoolante xam ne loolu waxu tax it lu nit gàtt gàtt loolu xam nga ne balaa nga nekk jullit faaw nga gëm ne ab yonent mënul def lu ñu sib yàlla tere jaag yi def lu xaraam ñu ne waaw waa asee leneen lu muy firi man leen da ngeen nangu ne xamu leen daal li ngeen doon bañ ñu xoolante bañ xam nga ñoo fi gën a rëy nag nit ku amul sëriñ foog nga rëy boo gisee nit ñi wut tariqa mooy bu amul sëriñ mboolem jikko yi alquran di bañ dana daje ci yow ndax li la tere am sëriñ sax ji rëy la bokk ndax boo gëmoon ne am na ku la gën kañ war nga jokk ci moom soo gënee nag soo gëmee ne kenn gënu la wala cànku te yow te ñaa ngi wax ne ne waa ahlu tasawuf yëpp d'accord nañ ne man zanna annahu xayrun min al kalbi fal kalbu xayrun minhu ku jort rek waxul ku gën de boo ko jortee rek ne yaa gën xajal a gën ma ne ko kon xam ngeen ne teru leen neen bàyyi aaya boobu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin lu muy firi ñu ne inni naka man kuntu bokkoon na min az-zalimin ci tooñkat yi man xanaa yonent yàlla Yunus a ngeen di wax ñu ne zalimin bu firiwul tooñ li muy firi man leen amu leen sëriñ moo tax ngeen ko mën dégg moo tax alquran jàng arab vocabulaire bi du tax nga firi ko moo tax yonent bi ne moo fassara alquran bi ra'yi falyatabawwa maq'adahu min an-nar ñu tiital ne ma da ngeen di wax ne xamu leen dara ma soog a firi ñu yàgg fa lool ñu ne waaw xam nañ ko wax rek ndax mu firi ko ma ne waaw da ngeen koy naan da ngeen doon bañ maa ne woon ku xam dara bu nekkee daa dox la ñoo naw ñu ne waa léegi firi ma ne inni naka man kuntu bokkoon naa min az-zalimin ci xutbu zamaan yi ñu xoolante ne zalimin buy firi xutbu zamaan fa leen moo am Seydi Si Ahmed Tidiane moo ko bii radiyallahu taala anhu hatta soo demee ci mu ne war a kam ayatin fasara yow bi ma fasuranu show man taqaddama li tax Cheikh araw ñëpp bëri na aaya alquran moo xam ne Cheikh firi na ko firi moo xam ne ña ko jiitu woon mosuñ ko mën a firi noonu gis nga Seydi Si Ahmed Tidiane yonent yee ko gën saxaaba yee ko gën waaye wax na ci làmmiñam ne am naa xam-xam yoo xam ne ku dul sama maam xamuloo waaw waxuñu ne moo leen gën de la taqtadi maziyatun afdaliyatan wa qad yujadu fil mafduli xayru maziyati nit dañ ko gën ba nag mu am jagle boo amul loolu moo tax Seydi Si Ahmed Tidiane loolu moo tax waxaat na feneen ne bu ñu demee bis penc ci àjjana bu benn yonente amee benn appartement man dana am ñeent fukki appartement boo dajee ku déggul nag day daal di wax ne wala gars yi nee neen Cheikh moo tiim yonent yi waxul loolu Cheikh moom li mu wax simple mi ngi mel ni rek yow nga am oto yonent bi amul oto xam nga lu tax nga gën yonent bi xam-xam yàlla moo ko ci jagleel loo xam ne ku dul sayyidul wujud xamuloo ko moo tax ba muy firi inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilna wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula sara alquran yëpp dañu daan yër leen saa yi da ngay dem benn sara mu ne julli leen wax li la xamal ne waxuñu julli mooy jinne yi dañuy julli te yàlla lii mu wax nee na amaana kóllëre bi ma joxe wa xamalaha al-insanu doomu aadama dong moo ko yem kon xam nga du firi mi firiwul lool léegi ngeen xam ne Cheikh araw ñëpp nga dem ñenn ñi naan charia bi neen di wax jinne charia war na ko firi yiñ ko firi yëpp boo demee ci biir aay bi da ngay weddi waat sa bopp ndax doo ko mën a jagleel doomu aadama Cheikh ne inna aradna lamanata amaana boobu alqurbaniyata al uzma lay firi loolu rek la doomu aadama jagoo malaaka li muy sell du nekk xut bu jamono jinne lu mu baax mën na dem ba bokk ci ëllu diwaan waaye du nekk xut bu jamono kon xam ngeen ne si yàlla li mu fi rekk bi muy xutbaaniyatul usma boobu la yàlla gaaral asamaan ak suuf ak doj yi ñu ne ñoom ñemewuñu affaire xutbaaniyatul usma ndax xutbaaniyatul usma loolu du melaw mbindeef boo gisee duñ mën a jubóo ñi xamul wilaaya mooy boo nekkee waxuma nag xutbaani la waaye wilaaya boo ca xasee laal rek yàlla dafay wàlli si ci yow nga mën loo xam ne mbindeef simple waru ko man te loolu hadisul qudsi ba moo ko wax yàlla moo wax ne li gën ci li jaam di ma jagee mooy muy def li ma farataal ci moom ñi nga xam ne ñooy ñi juboon
tey jubale te di tànneef di way tedd fab seen tànk teg ko ci tànki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di doxe na mu daan doxe di wax la mu daan wax di jëfe na mu daan jëfe ngir jëmmi tabaraka wa taala ak di roy ay jeexitam salaatu ak salaam su dirikoo ci sallallahu alayhi wa sallam ba noppi yal na dottiku ci kaw gaañooñu le ak képp koo xam ne kii seen melo ya te di nekk ci li nga xam ne li moom sallallahu taala alayhi wa sallam doon def